Hi guys, how you doing? Hope that everybody's doing great. It is your brother Gumpa Joe and welcome back to another lesson. Okay guys, so in today's lesson we are going to talk about or I'm going to teach you okay some verbs that you may need to know in English. Okay? I think that this video is going to be helpful for you. Guys, ñoo ngi leen nuyu di leen ziare English apprendre langue en wolof di ñaan yàlla kat di fekk leen ci jàmm seen mbokk la Gumba Jaw di leen dalal ak baax a baax ci seen beneen bind English jàng angale ci wolof bu ko defee ni ñu koy defee saa su nekk tey jàng angale ci wolof la te ginnaaw loolu ñu ngi dalal gars yi doog a ñëw dina wax kër gi seen kër la di leen wax make yourself at home feel at home guys. Okay, today's lesson ñi ñëw ci yéen ci andi leen ñeen ci ay verbs ay jëf ci anglais yoo xam ne am na yaakaar ne da ngeen ko soxlawoo seen njàngum English. Okay guys, so bu leen ko jàngee bu leen ko mënee verbe bu leen ko mokkalee dina leen dimbale baax a baax j'espère que dina leen dimbale ci seen njàngum English. Okay, so first of all bala ñëw tàbbi ci loolu I just would like to announce something nga xam dañoo bëgg a jàng anglais ci wolof comme ni ñu koy defee saa su nekk. Voilà, inscription yi ñu ngi dem bale ku ci bëgg rek mën nga ñu jokk incha allah rabi jàng angale ci wolof la ci groupe whatsapp yi ñuy faral di jàppalante foofu donc inscription bi 2000 francs la weeru de 2000 kon loolu gars yi yomb na ku ñu bëgg a jokk man ko ci bëgg am la ay leeral yu incha allah mën nga ñu jokk ci numéro bii ni ngeen gis ci écran bi di 0033 758 40 87 50 55. Voilà, comme ni nga ko gisee noonu kuñ ci jokk ci whatsapp bi incha allah dinañ la leeral naka lay tëddee. Okay, so without further ado, let's jump right in. ñu dem ci nu bind tay bi incha allah. Okay, so the first one is to slap. To slap. To slap. Slap mooy mbéj nit daal mbéj nit wala talaata ko. To slap. To slap. To slap. Mbéj talaata. Next one is to pinch. To pinch. Pinch. To pinch. Pinch mooy kaata wala dompat nit. Okay? Pinch. Pinch. To pinch. To smile. To smile. Smile mooy muuñ. Smile. To tickle. To tickle. Tickle mooy cuqataan. Cuqataan nit daal pour mu reetaan. To tickle. Tickle. To throw. To throw. To throw. Throw moom mooy sànni. Sànni benn mbir daal mel na ab bal wala aw xeer sànni. To throw. Throw. Next one is to kick. To kick. Kick. Kick mooy wéq. Wéq bal masalan wala wéq nit wala. To kick. To kick. To blink. To blink. Blink mooy xef. Xef maam xef ay bët. To blink. To wink. To wink. Wink mooy piis. Li nga gisee ci nataal piis nit. To wink. To cough. To cough. To cough. Saqat wala saqat. Saqat. To cough. Cough. To sneeze. To sneeze. Sneeze mooy tisoli. Tisoli. To sneeze. To yawn. To yawn. Yawn. Obbali. Obbali.
yawn, to clap, to clap, to clap mooy tàccu tàccu loxo dal maanaam clap, clap your hands masalan tàccu leen to clap, clap, to sleep, to sleep, to sleep mooy tarxis tarxis daanu dal tarxis glisser sleep, to sleep. Ok guys, donc loolu mooy li ñu leen andiloon tey di am yaakaar ba am na solo donc ngeen man li yile verbe jëf yi dina leen jàppale baax wàcc seen njàngam English. Ok, so alright guys, so li ma bëgg mooy kene ku nekk mu bindal ma ci mu bindal ma ñaari exemple ñaari niiral ci benn ci verbe yi ñu joxe nga def ci benn phrase benn sentence ngeen bind ko ci commentaire yi incha allah dina leen jéem a ku ci am njuumte dinañ la tontu incha allah rabbi dinañ la corriger. Alright guys, so don't forget to memorize these verbs by heart. That will help you for your English learning. Thank you so much, guys, for joining us. Thank you so much for watching, and I'll see you in the next one. Take care.